Kinil la wala kii du nit way kii du nit kii du nit li Diamaguène rek la am Diamaguène rek la day am Diamaguène rek la am waaw li Diamaguène rek la day am boy amul day feneen Diamaguène rek la day am Ndiaga bi day seul pour lis dem problème la ah Ndiaga baa ngi day dem de Ndiaga baa ngi day dem Ndiaga bi kese Ndiaga bi day seul rek andi ndaw Ndiaga bi rek andi ndaw bi day jëmale
seul ñu dem. Def tapate leen ndeyam kat leen seen ndey tapate def fee rek nee rek ngeen def ndey bara nga dum def ndey buum Otolis baa ngi ni
live dépoté leen live dépoté leen live dépoté leen live dépoté leen live
oto Liss Ndiago baa ngi nii ba léegi mënagul dem ba léegi oto Liss baa ngi noonu ba léegi mënagul dem kenn xamul kii jinne la wala nit la oto Liss baa ngi nii di dem raa ngi noonu taalal lii bi béjjën bi raa ngi noonu oto Liss baa ngi nii di dem ba léegi état Diamaguène xam na Liss Ndiago mënagul génn Diamaguène oto bi mënagul génn Diamaguène raa ngi noonu ci béjjën bi raa ngi noonu ci kaw oto Liss bi ba léegi Liss Ndiago mënagul génn Diamaguène raa ngi noonu ci kaw oto bi ba léegi oto bi mënagul génn Diamaguène oto Liss baa ngi noonu ba léegi mënagul jëm Diamaguène de oto bi ba léegi mënagul génn Diamaguène Franc Ndiago ngi noonu ci kaw oto bi Franc Ndiago ngi noonu ci kaw oto bi de oto bi ba léegi mënagul génn Diamaguène oto bi ba léegi mënagul génn Diamaguène Franc Ndiago ngi noonu ci kaw oto bi xoolal la police oto ngi noonu mu wóobuñ Liss Ndiago baa ngi noonu oto ba léegi mënagul génn Diamaguène oto Liss baa ngi noonu ba léegi mënul génn Diamaguène na xat kii jinne la kii jinne la kii jinne la Liss Ndiago jinne la oto léegi mënagul génn Diamaguène ñoo ngi ni poche Thiaroye par rapport ak stade bi du dara oto baa ngi nii ron si kaw oto bi yoro béjjën bi tàllal ko si kaw ron ma ngi tàllal béjjën bi si kaw police yi ñoo ngi Diamaguène ngi noonu Pap xoolal sama ginnaaw dama tourné nga xool sama ginnaaw taw Poche Thiaroye Serigne Liss baa ngi noonu Serigne Liss baa ngi noonu Liss Ndiago mënagul génn Diamaguène police baa ngi ci Serigne Liss baa ngi noonu
Atolis baa ngi noonu Atolis baa ngi noonu Roland moo ñu taxaw si kaw ci béjjén bi tàllal ko si kaw Atolis baa ngi noonu Atolis baa ngi nii Roland Ndiago ngi nii Atolis baa ngi noonu waaw Atolis baa ngi nii mënagul génn Diamaguène Atolis baa ngi nii ba léegi mënagul génn Diamaguène Atolis baa ngi nii oto baa ngi nii ba léegi mënagul génn Diamaguène Atolis baa ngi nii ba léegi mënagul génn Diamaguène Atolis baa ngi nii ba léegi mënagul génn Diamaguène xoolal oto bi ba léegi mënagul génn Diamaguène Atolis baa ngi noonu di yegg poids bi Atolis baa ngi noonu di yegg poids bi boy xiif naa de
ñibbi ah dara wa sonn ba bu dee yow la commencé